Cheikh Muntaxa nii mu mel la Cheikh Basiiru meloon kon gàcce nga alaama ndax yokkaan nga lii fi newoon Seexal Basiira la jur jàngal la yar la bu wér moo tax nga silwiise am xam-xam ba dee fi la wër Seexal Basiira la jur jàngal la yar la bu wér moo tax nga silwiise am xam-xam ba dee fi la wër Seex Fallu mas na ni bis Seex Muntaxa ku ko raw amul ci waa Mbàkke ci maasam xanaa ku mu raw saadiq gab ak tab ga yow Seex Muntaxa ku la raw amul ci Mbàkke bu soobeek Kokki ñépp la naw ci xeeti xam-xam yu wuute wuute mufti nga yow haafis nga alim nga jàng ak jaamu yaanu ci raw haabin nga am nga diraaya ak wilaayatu sax xam nan la am nan la ràññee nan ba dee fi nu nag mooy nan ci yow jàpp foo jëm yóbbu noo ku nu am loo am defal nu te loo xam wax nu yow la nu gëm wa man nu gindi nu loo man yaa di sàmm bi kat nan suur te bu nu ruur te bu nu réer loolu man nga ko kat Seex Muntaxa Mbàkke dang noo bett mbett mu rëy moo xam ni dolli na sunu yaakaar ci yow ba mu doy Seex Muntaxa Mbàkke dang noo bett mbett mu rëy moo xam ni dolli na sunu yaakaar ci yow ba mu doy danoon Sëriñ Mustafaa Basiiru kay jëf yu rëy yi mu jëf ku toog gannaawam di am yaafuus nga ñëw ni nu wif def jëf ju rëy ji nga def Tuubaa fi Daaru Minan fi Seex Basiiru te dëg taawam bi nun gañe nan